asalaamaaleykum waa Sénégal asalaamaaleykum waa àddina bon damay ànd ak yéen ci naqar bi nga xam ni dal na suñu kaw muy Eva Séduction suñu mbokku taalibe bi nga xam ni moo fi jóge ñu koy ñaanal yàlla yërëm ko xaare ko aljana. dafa am ñaari mbir nag yu ma ci bëgg a wax bi ci njëkk mooy ñiy taxaw naan Eva Séduction dañu ko liggéey dañ ko sànni kott dañu ko gàllaat non dañu bàyyi wax ju ñaaw jooju ndax amul kenn ku ñu mën a tegal preuve que moom moo fekkee ba nit ki di dem ci sëriñ ba muy joxe turu Eva ba sëriñ bi di jël turu Eva di ci def kott ba muy jël ba kott bi di dugg ci Eva amul kenn koo xam ne mën nañu tegal preuve boobu. kon nag nañu bàyyi wax ju ñaaw te xam ni tôt ou tard dañuy fekk ji Eva Séduction ndax kuy dund da ngay dee. te nag li gën a ñaaw ci àddina yëkkati baat boo xam ne fekkee woo ko yëgoo tinoo bu la nit ñi laajoon doo teg ay preuve nga teg ko ci deru gor ëllëg nga war a jàkkaarloog suñu borom nga war koo wéetoog sa bàmmeel. kon nañu moytu àq bu baax a baax ñun sàkkuñu suñu bopp ñun sàkkuñu jinne sàkkuñu malaaka sàkkuñu àdduna sàkkuñu asamaan kon waruñoo mën a àttante suñu biir nañ jël lépp teg ko ci loxo yàlla. deuxième bi nag mooy nañu bàyyi wax ju ñaaw ji ñuy waxante ci réseaux sociaux bi rawatina tooñ sa nawle tooñ ko la tooñul nañ ko bàyyi ci réseaux sociaux bi. parce que Eva Séduction depuis bi ko yàlla defee li mu ko def ba ni ko yàlla di jëlee amul kenn ku mën a génne benn vidéo boo xam ne Eva Séduction taal na laay fam rek spécial pour tooñ nit pour di ko tuddal ñaawaayam di ko déstabiliser di ko tuddal di ko xas. amul kenn koo xam ne Eva Séduction moo doonoon nit koo xam ne dañ ko doon tooñ mais daawul tooñ daawul fayu. Eva Séduction moom moo daan xëy ñu koy xas moom moo daan xëy ñu koy dénigrer moom moo daan xëy ñu koy wax ay mooyu ñaaw saa bu xëy xam nga lu muy tontoo teg ay saaru alxuraanam wala mu teg ay jàngati jaanam wala mu yor ay diwam daal di publicité. mais façon wax ju ñaaw ju ne wax nañ ko ci réseaux sociaux bi wax ju ñaaw jooju duñ ne moo tax mu dem de ndax yàlla mooy raye waaye tooñ sa nawle dafa baaxul ndax da ngay xool li am tay ki dem yàllaa ko jël mais lu tax ñu ciy ciblé nit ñu bare parce que ñooñu ñoo doon toog ci réseaux sociaux bi di ko wax lu ñaaw ñoo doon toog ci réseaux sociaux bi di ko xas. te Eva Séduction nitu kase la nit ku baax la nit ku fonk tarixam nit ku fonk doomu aadama barki Xalifa Malik Eva Séduction mësuma ko boole ak nit ba nit kooku wëlbati ko woo ma ne ma Eva daf maa def lu ma naqari. Eva Séduction moo doonoon jëmm yoo xam ne boo ko doon liggéeyal ngeen waxaale weer 100000 bu weer deewee 200000 la lay jox lu ko ëpp la lay fay. te yàlla boo xëy am mbokk bu feebar wala yow nga feebar mbaa ngay xew Eva Séduction lépp lu mën ak lu mënul da ko ci def. kon Eva nag dañ koy ñaanal yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeelam seede yàlla na ko yàlla yërëm yàlla na ko yàlla xaaree aljana fu mu jëm yàlla na ko gënal fi mu jóge ci daraje Serigne Babacar Sy mi nga xam ne moom la yaakaar gannaaw yàlla.